salaamaaleykum benn situation bu doy waar la benn xale bu jigéen di dund ñaari parents divorcé loolu nekkoon lu compliqué pour moom chaque jour daan jàppante yaay ji feebar jàpp ko ñu yóbbu ko hôpital gisuñu dara yóbbu ko ci maama ni ñu ne am na loo xamante ne moo nekk ci ginnaaw te it loolu moo ko doon def loolu bari. de cela 2 ans comme ça dama feebaroon donc bi ma feebaree dañoo wër hôpital dama doon wër hôpital yu bari doon dem hôpital yu bari voilà mais duma woon tane donc c'est par la suite lañ ma boole ak benn sëriñ boobu noonu buñ demee mu xool ma delluwaat foofu noonu bu ma fa delluwaatee après par la suite dama fa def benn crise léegi bu ma fa defee woon crise bi bon ma commencé di wax parce que ñu ne loolu day nekk ci nit après nit ki su daanoo loolu mooy wax ci yaramu nit ki donc man c'était la première fois de ma vie ma xam ne loolu existé na c'était la première fois de ma vie ma xam ne loolu am na donc mu nekkoon loo xamante ne daf ma perturbé woon daf ma jaaxaloon ba mu ëpp donc bi ma commencé di wax et tout moom muy poser question di wax li ma poser ay question may tontu mu koy naan kan moo la yónni ci xale bi bon l'esprit boo xamante ne ñu ne moom moo doon wax si à travers man bi mu ko poser question boobu mu ne dañ ma yónni pour ma yaaxal ko waaw kan moo la yónni mu ne diw mu tudd benn tur bu mu tudd nag kooku noonu sama tante la voilà ñoo bokk benn deret sama tante waaw daf ma yónni pour ma yaaxal ko waaw commencé di wax bon may continuer di wax mu koy laaj foo jugee mu koy naan fii laa jugee mu ne ko booy dugg si xale bi la soppaleku mu ne ko damay soppaleku jaan waaw yàqal naa ko lii defal naa ko lii bon bi ma paree après ñu quitté foofu noonu j'en ai voulu parler moo bëgg a waxtaanee si ak sama maman mais c'était assez compliqué parce que c'est un problème de famille donc sûrement mënu woon avancer ci loolu donc man j'ai gardé ça ci sama xel et que ça m'a perturbé durant des années et des années mais toog di réfléchir di naan man loolu ndax mën na nekk ndax loolu parce que déjà sëriñ bi mu ko defee loolu ba mu commencé wax sama turu tante bi dafa wax sama kan wi yaay que nekk mu ne jinne bi dafay fen te man dama déggoon ñu ne des fois jinne du fen wala ak yooyu donc voilà donc c'est par la suite que may année yi di jàll et tout bon ma xaw a sama xel bi xaw a kii mais commencé di daw nit yi parce que mënatuma woon def confiance kenn sama àdduna après loolu je ne pouvais plus faire confiance à personne je me suis éloignée de tout le monde def sama côté nekk sama côté ak yeneen problème ci suuf donc c'est par la suite après quelques années man tamit affaire bi mu continuer de travailler sama xel sama bopp après si la am ku ma gis ku nekk fu ñuy wax Rufisque donc bi ma demee consulter kooku noonu tamit moom bi mu commencé di ma faj et tout donc j'ai fait la même chose donc bi ma commencé di def crise bi jinne bi di wax ci sama yaram léegi kooku bi ma ko laaj def ko ne yow kan moo la yónni léegi ba mu ne kan moo la yónni man tamit ma répété waat même tour bi ma répété woon il y a de cela 3 ans ci beneen marabout bi donc mu génne waat tour bi mu ne ma donc dañ ma yónni dañ ci pour ñu yàqu ko waaw mu ne kii biñ nekkee xale ba tey lañ nekk ci moom lañ ko yàqal voilà dañuy yónni diw ak diw moo ñu yónni ci moom pour ñu yàqal ko ñu ne cible bi sax du moom ndaxte cible bi yaayam la voilà ñu ne moom laal nañ ko moom mi mais laal nañ tamit raqam bon sama yaay dafa nekkoon benn ndaw soo xamante ne c'est une battante c'est toujours une battante donc toujours ñee fait elle a été toujours au-dessus de beaucoup de personnes dans sa famille donc yàlla guddul woon ko wërsëg et tout mu wàkk wuñ woon dara mais jékki-jékki rek moom tamit situation moom demee ni nan donc c'est par la suite bi may daanoo crise di wax si laa wax répété turu sama tante boobu noonu ak keneen donc après ma waxaat beneen tur benn koo xamante ne ñun maam la mais nijaay la si sama yaay donc moom c'était un marabout donc moom sama nijaayu yaay boobu noonu moom fi mu dokkoon ak sama tante yooyu ñu wax ne que ñoo ma def li ñu ma def ñoom ñoo bokkoon fi ñu dëkk ñoo nekk bokk dëkk bi ñu dëkk donc par la suite kooku di wax mu ne waaw si kooku lañ doon jaar léegi mu ne kooku noonu garab yi ñu doon jox yëpp mooy sama oncle yaay bi garab yi ñu doon jox yëpp baaxutoon loolu nekkutoon pour lu ñuy defar dafa nekkoon pour lu ñuy yàq parce que sama maam boobu noonu te mu nekk ni jaay sama yaay bi mu doon ñëw suñu kër sama yaay daf ko doon def comme gan di ko jox lépp et tout jox ko nekk dalal ko et tout parce que c'est un marabout et tout donc après daf ñu doon may ay sangat ak yooyu noonu mais man sama jëmm bopp bi ma doon dugg si néeg bi
pour que mu xoolal ma wala pour mu kiiwal ma daf doon jël sama loxo di ko teg si awram donc jinne bi mu wax dafa ne kooku noonu lañ doon jaare maanaam di def ay luubal di ñu luubal man ak sama yaay voilà donc ak sama rakk bi ñu wax nekk dañ ko touché tuuti donc ñu ne depuis bi ma nekkee xale la woon que nekk man sax dama borom bopp laa que nekk man li ñu ma bëggaloon yëpp amuñ ko ci man voilà li ñu ma bëggaloon yëpp mu ci ma arrivé waaw mais cible principal bi sama yaay la mais man li ma siy jot a xam tamit ñun dañ nga yàq complètement te xam ngeen suñu nee jigéen bu ñu yàq moom xam ngeen parce que jigéen bu ñu yàq mooy yàq nañ sa àdduna voilà parce que man lu nekk dund naa ko lu nekk dugg naa si lu nekk def naa ko léegi li mu métti tey mooy que j'ai vécu des choses yoo xamante ne que nekkul woon ma propre personne maanaam nekkul woon sama tayeef donc am na jaar-jaar yu bëri yu ma jaar nekkul woon sama tayeef nekkul woon sama kii mais loo xamante ne noonu def na ma